asalaamaaleykum chers internautes de Banlieue Production ñu ngi amaat contentement di jàkkaarloo ak yéen ci seen nouvelle émission premier numéro leçon de couple amaan mbégte bu baax a baax pour jàkkaarloo ak yéen di leen nuyu di leen jaajëfal di leen baalu àq di leen baal àq ci weeru koor gi di ñaan yàlla lépp luñ ci ñaan yàlla nangul ñu ko ma ànd ceeg sama doomu ndey Assane sama góor sama frère Assane maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. asalaamaaleykum soxna Ramsu ñu lay ziar. di la magal bu baax a baax di nuyu aussi mbokk internet Banlieue Production yëpp. di leen wax bégaan nañu ànd ak yéen saison 2 leçon de couple cette émission préférée tant ñu ngeen koy xar boobu ba léegi kon tey yàlla daf mu tombé weeru koor bi ñooy ni baal àq di baal ñëpp àq di leen ñaan suñu borom nangu suñu koor ak mboolem jaamu jullit jaa ngeen def kenn du yéen Ramsu ziar nañu. ñoo ngi dellu ziar Assane tey ñu ñëwoon rek ci li xew ci jamono. weeru koor ku ko dégg xam ni weeru ngëneel la. weeru jaamu yàlla la. waaye buñ duggee ci weeru koor firi yëpp daal di rëcc. ci jeeg ju ndaw jeeg ju mag yi. léegi nag ñu doon tey laajte ñun ñëpp. ci suñu biir. ba xam ni suukaru koor obligation la wala ni sénégalais yi ñoo ko bëgg a def par la force. c'est pas obligatoire juste que ni. teranga la comme Sénégal moom dañu baaxoo teranga xëy na ñun luñ fekk la depuis suñuy maam ba léegi ñuy jokkalante di demalante parce que dafay baax ci ab jeeg bu sëy ba ne faax ci biir kër gi bu lu mel ni ñëwee mu jël ci wërsëgam as tuut lu mën tolle as tuut dem njukkeel ay njëkkeem njukkeel ngoroom wala njukkeel ay rakk wala magu jëkkëram loolu lañ ko baaxoo woon mais nag jamono day dox ndax booba bañ koy def diñ xool mooy teraanga kese sàmm mbokk gi mu gën a dëgër léegi nag su ma déggee sa question dëggantaan mooy li ci am ci yàqu-yàqu bi moo bari waaw ab loo xam naa incha allah nañ ci gën a xóot ci kattan yàlla mu baaxam yenn goro yi sonal nañ seeni goro ci biir kër yi njëkkee yi waxi noppi surtout nag bu weeru koor jotee yow da ngay mujj xat sax ci sa biir kër boo ko amul pour jox leen ko yàlla bu mu fekk nag sa jëkkër loxoom jotul ci ginnaawam ndax weeru koor rek dafa nekk loo xam ne dafa metti ndax dépense yi ci kilifa yi waxuma la nag yow mi nga xam ne dangay joxe ba pare war a joxaat sa soxna li nga xam ne daf ko war di génne pour mu joxe ko suukaru koor yenn góor ñi nag farataaluñ loolu seen yoon nekkul ci loolu ñoom dañuy bàyyi jigéen ñi di tës si di ko wuti par la force. waaw mais xam nga loolu c'est-à-dire question bi yomb na yombul. mooy que ni yàlla tegul kenn lu mënul. tegul kenn lu mënul. li ma la wax sànq laay waxaat rek mooy que ni teraanga la. jokkalante entre goro ak ñi nga ko war a seq la. léegi bu demee nag ba nga tegoo ko. yàlla dalay bàyyi ak li nga tegoo sa bopp dëggam déet bon foofu yaay wax góor ñi dañuy bàyyi jigéen ak seen bopp loolu man je le pense pas ndaxte góor ñi xam nañ teraanga da ngay faral góor ñi non du ko sax faral non si da ngaa nekk di faral saa yoo xam nga li ma lay wax bu baax a baax du faral góor ñi sax mais c'est-à-dire question bi man dama jàpp ni dafa am lu ñuy wax tey jii nii jigéen bu fekkee dafay nekk ak borom këram moom day fexe def lu nekk rek pour neexal sëyam te suukaru koor daa bokk ci neexal sëy mais ci kaw nag nga mën ko te bu tegoo mu ñu la tegul ndax man dégguma fenn wala jànguma fenn fu ñu ne suukaru koor c'est obligatoire. jàngoo ko fenn waaye léegi suukaru koor goro yi ak njëkkee ñoo ko def kaani koor ci jeeg gi sëy ndax dañ koy def ci seen bopp yi tellement di la xatal gaaruwaale yaa ngi ci biir yàlla bu mu fekk sa moromu jeeg nekk ci kër gi di ko jaayante nag di ko joxe léegi yow après yow mi ko amul après nan ngay def ñu war a xoolaat bu baax a baax ni suukaru koor c'est pas une obligation dafa nekk loo xam ne teranga la rek loo xam ne war nañ ko def mais ku ko amul c'est pas forcé effectivement bu fekkee ni yow da ngay def loo mënul wala wuti loo mënul pour def ndax gistal wala ñu gërëm la yaa ngi nax sa bopp nit du sàkku ngërëm ci loo xamante ni teguñu ko ndaxte du sa diina mën a ko teg du dara mën a ko teg maanaam li ma la wax teraanga la buñ fi fekk ñoom maam donc rafetal mais xam nga njëkk yi léegi ak njëkk yi yowoon bokkul. dëgg la kon les comportements yi bu changé nit da nga war a changé man li ma gëm mooy comme lii mënta nekk yow bul ko nekkal su mënee nekk
da nga ko war a nekkal léegi nag kantaan ak góor ñi man dama jàpp ni kat góor day jonge day jonge yoon la lu mel ni koor ñëw nuyoo si nga jël sa wërsëg dem jox sa soxna ni ko kat soxna si lii kat dañ ko baaxoo joxal ñu ngi ko seexal. mais góor ñi sax dañoo war a joxe ñoom suukar koor seen parents soxna mais ñoom amuñu bopp boobu. bu koor jotee maa ngi tëst si di wuti loo xam ne war naa ko jox kut ko kut sama goro bi wala sama njëkke bi. non c'est-à-dire. te ku góor ki fekk ko si. non c'est-à-dire tëst si bi lu war la ndax xam nga sëy booy sàkk ngërëm da ngay def loo xamante ni kat da ngay maanaam da ngay surpassé wu comme on dit da ngay surpassé wu pour am ngërëmal sa borom kër bi ngay sëyee mais nag bul àbb bul fen bul sàcc ngir def ko defal li la sa doole mën loo loolu boo ko defee sa xol day neex sa xel day dal mais nag boo ci yokkee lu jokkul nag ña sama sa bopp man nag mënuma concevoir nag benn par exemple nga ñëw ci man ni ma chéri sukkaru koor man la chéri kat est-ce que actuellement priorité yi lii la lii ak lii xaju ci mais su boobaa yem ci mais yéen jigéen ñi nag boobaa nag da ngeen fa bàyyi loolu teg ni ko teg dem ci leneen. non bul ni dugg ci woo seen càmmañ wala woo seen nangam xam nga pour mu am lu mu leen jox. yaa ngi ngeen defal seen yaa ngi tooñ jigéen ñi mais man dama gis koo xam ne nii dama gis ay jéeg yu sëy kenn ki mën na kenn ki mënul kenn ki da koy jaral sax mu dem jëli ji bongomaan ñëw boole ci ay baax yu nekk mais keneen ki day sonn ci biir néegu sëyam tellement parce que amu ko léegi nag est-ce que loolu noonu dafa nekk loo xam ne daf ko jar ndax weeru koor loo xam ne nii dafa ñëw kese ngir dañ ciy jaamu yàlla ñaan yàlla it liñ ciy ñaan mu nangu ko mais pas ñu ci tuutal ay doomu aadama ndax lan munul dafa nekkoon loo xam ne sunu maam yi ñoo ko doon defal seeni goro yi di leen toppatoo te ñoom ci toppatoo seeni goro lañ dëkkoon ndax daan nañ leen fóotal daan nañ leen toggal daan nañ leen yàkkal bàyyiwuñ njëkke bàyyiwuñ kenn daan nañ ko def mais léegi maam yooyu noonu nga xam ne ñoom ñoo ko daan def ci seen néegu sëy ñoom ñooy toog léegi uuf seeni goro di leen obligé loolu par la force parce que lan ñoom ñu ngi ko doon dund ak seeni goro léegi te xamuñu ni jamono ji ak fi réew mi toll góor ñi nekkatuñ à 100% nga xam ne dañu am rek ñu war a mën a dugg ci ñoom pour sëy mais jigéen ñi dañu toog léegi di sëy te yàlla rek tax mais goro yi ak njëkke yi duñ leen ci may jàmm duñ leen ci jàppale bu weeru koor jotee ñu ngi xool di gëstu pourquoi yow mi góor ki sa jabar day xëy di tësta si suba ba ngoon doo xam léeg-léeg nga jaay omo lu ne yaa ngi koy góorgóorlu mais ku góor ki sax moom ci boppam du la may jàmm bu heure ndogu jotee rek tension yi daal di yéeg njaayeen yeeg yooyu noonu xam fan laay rebondir yaa ko wax sànq yaa ni dañuy jël ay bongo maan gis nga mbir bu ne ba am xawaar rek baax dootu ba nag dañu weeru koor suñu borom da ko wàccee dafa ne muy weeru ngëneel muy weeru boppam mu jël léppam presque maanaam def ko ci ñun pour dañu koo dimbalee kon dañ ci war a mën a profité pour am ci ndax dafa am loo xamante ni bu amee ba am génn kàddu da jaamu yàlla def te yàlla rek tax lañu wax bu demee nag ba ngay am ay riitimaan nag wala bongomaan genre yooyu noonu non sonaram surtout loolu moom jaratu ko man nag li nga naan jigéen ñi dañuy góorgóorlu gauche à droite nangu naa ko waaye mais foo bàyyi góor ñi ki nga xamante ni bu xëy yeewoo day dem li muy def lépp pour neexal kër gi la li muy def lépp pour yokk jaamu yàlla bi la yaa dégg ba fi may waxee ndax tey jii nii sa góor su la man loo mën nga def mais fekkee maanaam yorul mënu ko bul ko jéem a forcer loo xamante ni warul nekk rawatina nag ndigal nag parce que dañ ni soxna ndigal lay sëyee mais yéen malheureusement nag yéen doo leen doxe noonu xam nga tey jii nii xam nga tey man gisuma benn góor bu jël alalam jox la ne la wol boo nga man yaa ko wax yéenay def loolu mais ban góor moo am matadik jël alalam jox soxnaam ni ko wol boo nga man pour sukkaru koor kon loolu yéen a ko ci raax da la wala dëgg la xam nga léegi defante boobu noonu c'est entre vous mais c'est pas
les hommes qui l'ont instauré. société bi mais non non defante boobu noonu bu fekkee da nga nekk ci kër nekk ak say wujju peccorgo donc sa jëkkër ak jëkkëram ñoo bokk. defante googu noonu est-ce que du seen jëkkër yi lañ koy gisee ba tax ñoom ñu koy war a mën a def ndax bu fekkee da nga ñëw ñu yamale leen ne leen loolu amu fi bokk leen nday bokk leen bay mais bu fekkee da nga ñëw yow sama jëkkër man mën na jëkkëru kee mënul mais moom mi ngi may jox lépp lu mu mën pour lan may defante. bu fekkoon ni dafay jël ñaar bu jëlee ñaar jox ma benn jox kee benn est-ce que loolu dina am kon ci góor ñi la. non c'est-à-dire xam nga man de ci sama gis-gis ci ak sama expérience mosuma dem ci par exemple benn kër gis ay góor ñu jongante man mosuma ko gis xëy na nag sama dugg xëy na daa soriwut. xëy na daa bariwut mais man ku nekk xam na ni fii Sénégal société bi li mu baaxoo mooy jigéen ñoo jongante seen biir mais góor ñi à chaque fois li ñu bëgg mooy yamale. ak góor ñi ci pet. waaw ci pet. ci pet kay. sama jabar na takk sa wow gudd ay bu événement bi jotee tabaski bi korite bi dina def lii dina def laa ngeen di jënd di nëbbante fekk na yow sa jëkkër moo la ko jox. mais li ngay jënd di noppi. wonoo ko sa nawle bi nga xam ne amu ko kan moo ko waral du ko góor ki yow sa jabaru rakk bi nekk ci kër gi wala sa jabaru mag xam nga ni sa mag amul wala sa rakk amul bu fekkee ni dangaa jëndal sa jabar cheveux bu gudd xaas boobu nga koy jëndee mënoon nga ko wàññi sax as tuut compal ci kee. waaw non xam loolu li nga wax loolu xam nga teraanga la mais aussi c'est pas obligation c'est-à-dire nit su amee soxnaam defal ko ci biir néegam soxna si moo war a am la grandeur ak modestie wu def dal ndax xam nga xëy na kee ci côté am demewul noonu ba bu defee kii maanaam du ko frustré parce que wax nga sutura dafa baax ndax ki ñëw jox la ñu la am defal nangam ak nangam parce que loolu c'est une obligation la maanaam borom kër defal jabaram loolu obligation la léppam yow la war de A à Z dara wala dëgg. mais bu ñëwee jox la ñu la am chéri defal nangam ah mais ci defin bi foofu ngeen di gérer ku góor gi moom sa borom kër du xam mais yéen boo leen di gérer seen biir Massamba du yëg Demba du yëg fekk kër ga mu ngi xar dara wala dëgg kon il faut que yéen nga am grandeur kon ki sa borom kër te war laa defal te defal la nga am mat goo xam nga su ma defee lii xëy na kat pend dina frustré wu. kon bàyyi ma def ndànk mais doon def loolu da nga ne génn pour sàjj la mooy sàjj. pend amul mais yow nga séddoo ak moom dafa defal ko teraanga dara wala dëgg. su boobaa kër gi day naat day neex mais maanaam góor ñi ñoom jongantewuñu ñoom seen biir wala gisuma ko bokk góor ñi jongante mais jongante moom bu dëgg neexee rek ci jigéen ñi la fekk baax du ñëpp sax am na jigéen ñoo xam ne vraiment ñoom yooyu nekkuñ ci yooyu moo tax mooy booy wax doo généraliser xam maa ngi tuub ci loolu mais am na jigéen ñoo xam ne li ñu bëgg mooy defante te ñooñu mooy ñi nga xam ne àdduna la ñuy wër moo tax à chaque fois dañ naan sama lii sama laa te àdduna doxewul noonu tey da ngay mat suba nga matadi is yaa ngi noonu fu may waxee kon tey man li ma gis mooy kon sa débat bi am na solo trop mais li ëpp solo mooy ci weeru koor bii nii dañ cee war a defaru bu baax rawatina nag sama mbokku jigéen ñi ndax weeru promotion la kenn xamul ndax di nga fekkee déwén kon yàlla bu ci bàyyi nga am chance fekke ko dañ ci war a defaru xam nga lépp loo xamante ne ak yàq la woon wala ak defante wala ak fiiraange nga jël ko sànni ko ci mbalit ma is yaa ngi noonu fu may waxee waaw man daal noonu daal laa xam ne vraiment je tenais à faire passer ce message là pour ñu defaru ci ndax weeru defaru la. vraiment Assane li nga wax man tamit kontaan naa si bu baax a baax ndax c'est intéressant mais xam naa ne dama koy tënk rek ndax temps bi instant bi daf ñu xoj. pour une autre fois incha allah. ci beneen numéro ci beneen débat bu bees tàq. mais jigéen ñi yéen tamit jaare leen fi ngeen defaru ngeen delloo si seen xel. te xam ni li weesu woon melul woon nii jamono yu ñu génn kenn sonalul woon sa bopp ci affaire suukaru koor kon gën leen a bàyyiwaat seen xel ci li ngeen di def. ñu mànkoo ñun ñëpp bokk ndey ak baay te xam ni ñu ni neen la. kontaan naa bu baax maa ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax Assane. waaw may wax mbokk yi kontaan nañu yéen mbokk internet di Banlieue Production yi ndax boobu la yéen ñuy xaar di leen kontaanee ci topp gi ñu topp di leen ñaan aussi ngeen gën a aimé te it du moo tam jàll te nuyu ma sama maman bu baax bu nekk maman États-Unis maman Nabou Mané nga xam saison 1 bi dafa mën a woo di ma conseiller di ma digal di jël tam wërsëgam di ma ko yónnee ndax kontaan ko kontaan ci émission bi. macha allah kon bu nee saison 2 bi demaat tamit war naa mën a jël njukkal nuyu ko ndax tamit bu ko newoon da ko ci fekk mais émission bi su ma ko envoyé lien yi daf koy lire ba pare bu ko lire ba pare
woo ma téléphone ñu waxtaan ci lu bëree mu ne ma lii ak lii ba pare nag jël wërsëgam nag yónnee ma ko ndax bëgg ci émission bi. kon maman Ndaw Mané ñu ngi lay wax kooku ak yow ak sa rakk maman Ndeye Mané ak yëpp daal incha allah rabbi kon soxna Ramsu kontaan naa trop. macha allah kontaan naa si yow léegi numéro commercial bi ku ko soxla rek mi ngi ci suufu baax bi man tamit maa ngi ziar bu baax a baax abi moom mi ma def nii sañseel ma tey ba ma baax ku ko bëgg rek incha allah na contacter numéro bi ci suuf. abi mi sooful de. abi gis nga nii de la ma def. abi naa fa jaar lu ma xaw waaw yow ñëwal mu defal la lu baax merci beaucoup.